jola dom amunta koy lafte til economy ni boy ni la amunta koy lafta banko ni til amunta banko yi manaf la develop amunta koy banko jawol lafta mol ye tax ni njo andu mel fana ba jokal iman ta a joka anyanta jola nyame wol fana ya ya kata because sign digitalization bo la nati na contract jamal la sign de mel ya lon ko fen fen ya la be joro won del fam be konti bolal ya la wotu moy dile ke fam konti bo yenan del ya sa en del be konti bolal na fa ye yenan ngam lek yene jeni na yo wo tax so al demen joko al tel man ta joka you are collecting the tax on behalf of government ni mani boto wa ye tax so joka ye ko be konti dile ya laje me ya sank daka do mala ko daka wala ya joko bari ka menke wolo nyinte ka wot collect le fa pare de ramu ko de yakela ci bokk ne so na wax banku miyaja developer yenen ko plié ci rew bi aduna ci yep yenen nge sacrifice di ngeen am ak li ngeen amul yep sen keri da ngeen koy tejj dem topi soxla jamm bi ku am gente yenen fa ku am bej yenen fa ku tak jabar yenen fa ku nakaral yenen fa ku choonol yenen fa taru len dem liggey dépasse bo len def sen kéri té imam bi do len lek souf bo len démé marché du souf ngena jënd la ciép ngena ciép ciép ngeen di jënd ak diwli yap ak jënd mo da adama borom bam xamé lool rek wéru ko ni jumma tok ak mom mané ko naka naka sukur si nak mané mako to rendé sukur mom ñetti jooné angalé xawma fuñu jëm mané ko ñoo dem mune nañ ko bay ci loxo yalla ñu toga few days ma laaj ko munema jenn gum na ñent juude ne mako jenn bo mom jenn guna ma demal muné amna juroomi juune yu ma jenn muné amna juroomi juune yo xamné jenn nako tek nako pour joxo nit ñi mané ko juroomi juune mané wa munema jenn lool kaas ñu demal be munema ko to yalla dimbali ñew na de mané ko fo tollu munema amna juroom ñet juune yu saa tassare na dafa gum na fele dafa gum na fele fele ma dess ñu dem ak mu yag mune ma amna fukki jund fi man ak mune ma matna legi luñ waxon man ak waxon na nañ ko baye loxo yalla yalla indi nako jox nako juliti lool ko gum yalla rek ko man mu ekati juroom ñetti jundey sako ciep jox ko juliti ci rew nek yeren imam ak nit ñi ci rew mi pour dimbalé len motax mané len municipality dañ wara gëna gor gorlu ci imam yi ndax dekk bo dem municipality mo amé mbiri imam lan la len municipality defal ñaata imam lañ fay fay salari dem len lacc yeneen dekk yi la fa ne mbir kay mom olof ñay ne nu depp sendel téréw kenn ni xol la ca bir dem len lacc municipality ci réew mi fi lan lañuy defal imam yi ak jiti diine yi ak bolem ko xamne gi mam mu ngay christian ngay muslim lan lañu dimbalé ñooñu nguur gi lim man def nako fayna alkali di len fay salari wa imam yi nga xamne amuñ salari lan la ci municipality def pour jappalé len lan la ñu koy laccé yeen sen waref lan ngeen laaj len parce que ñom ñoo len yor ñom jaka yi juma yi ci ñom lañ def yeen yena len di xeyal di len kontal bon war nañu len di gessu de dimbalé len canam waré buñu génné ci lolu gis nañ né xam nañ né imam dafa bari doole lolu gis nañ né xam nañ né imam dafa bari doole kuy timmi ñi di wax doole nga am doole bu reey reey moy ki tié pen di binda ño am doole microphone bi dafa dangerous bo ñu ñaax leen ci seeni khutba ak seeni waré ngeen wax la yalla wax waxe ko no xamni dana jekke nam wara jekke ci nit ñi ngeen am te ngeen di ormal ñi ngeen di waré amna koy waré tay fekk mo la upp xam xam ci la ngay waré bokoy waré nak joxuloko cieur respectuloko onawuloko man na am sa deglu waré bi da ngay commencer mu fay radio bokoy waré ci cieur yek ko teral ko boy waré dina la deglu be waré bi jeex tak man amna juma yo xamné buñuy khutba damay fay radio bi way amna juma yo xamné buñuy khutba may yak dama koy def bam jeex tak
ñom xamnañ seen bop ñu ngi fi ci bir mbolo parce que damay dajé ñom di waxtaan ñom lepp luñ la wax lu yalla wax la duñ wax seen sago be paré bu ñuy wax dañuy ciiral doomi adama yiñ tim be paré duñ leen tital nit ki boku ci day ragal nako diiné bi daf koy daw dang koy wax no xamné dang ko mëna xëc ci diiné bi mu ñew fekk la ci diiné bi ñew jappalé diiné bi mëna jëm kanam way ko wax nga dang ko safara nga jëm ak bo dé ni ngay dem ak dañ la def niat dafa am ben histoire bu ndawul buma len di wax touti rek bu ndaw touti dafa am suñu ben way ñuko woyé yeldu suñu wa dekk mu may deg broda mo don sammu kassamas ñaari at gisun ko mu dem outil brodam kassama am nga jolay bu gisé tuklo rek nangu ko ñu ko dencé fofu at yoy yeb ken xamul fu mu xam nga ñom buñu buggé jël dañu dé may jabar jolay buñu buggé nangu tuklo la nga xé dañu may la jabar su ko défé nga dal di wéccé ko ñol lañ nangu suñu nit yeb ñu ngi té kassamas bam démé sa dëkk ba nak mu gis brodam mu ngi gannaaw ci fi rek boori biñu na buddu fi rek mo gis brodo bi becc mu dem ci pinchama to di waxtan gaay ne ko yow fo joge mo len fim joge yow julit nga mu ne wa julit la yeen sen diine bi ñun dañ ci bugga dugga de wa fa am luñ la bugga laaj mu ne lan te li lu am la len wax de mu ne ko su waxtu julli joté te yaangi am soola mbaay am len ndam man nga lepp julli gi so paré nga fay muy len lool la yalla santane suma mbokki jolay ne ko nak li lañ bëgg nak ñun ñepp dañ lañ bokk ci diiné bi way bo leen ko jëfé lañu amal leen seen diiné bi bo leen ko yombalé ñu fekk leen ak noon lañ tuubé dëkk bobu noon lañ tuubé buñ démé ndank ndank di ci mag be dem fi nga jëm nak way bu fekké lu nekk dang koy jëfé lu ndaxare rek ngay wax ñu amal ñu diiné du waji leen ñu amal leen seen diiné bi ñoo koy waccé leen ko bo nañ gorgolu imam yi ngeen di waré lo xamné dana saf nit ñi xorom saf len sukar ak lepp ñu yakam di diko deg waye boy deg kula saga rek kula khas lolu nekhul ci ben imam pour ma egge len lola motax nak ngeen baye di waré fitna ci rew lu nekk rek amna noko meuna waxé bem egg ci nit ñi ñun mën nañ jël loi def yeneen dekk yi def ben am license to preachers ken du preach te vetuñ la ñu laysin la pour nga mëna waré mëna nek imam sax dañ la laysin du fi jeex way ñun bëggu ñoo égga fofu buñ démé nak ba gis né lu yaq sécurité réew mi jot na lu indi réew mi fitna président dafa jël responsabilité parce que intérêt do réew mi moy nam won responsabilité président bon nak dañ leen di ñaan rek ci seen waré yi waré leen jamm waré leen defal nit ñi hey djub xoj leer nañ set rek